Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Here we go.
yóbbu Europe moo may oto moo may njëkk a seconde visite parce que bu ma yëgee sa bopp laa kii wax sama biir dama ne kii mënu ma koo bëtt mënu ma koo wax bu ñaaw soo ko waxee sama bopp laa ko wax fekk dama ci lëndëm fekk dama ci guddi fekk dama ci bëccëg kon ci sama biir parce que alxuraan kay kii la gën a bëgg sama àdduna nit daa fi woon Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.